mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah nu ngi leen di nuyu di leen nemmeeku lu bari kon tey dañuy wéel ci baataan. béy mooy kuy ñoddi coow ngir taal aw ay, maanaam koo xam ne day wut aw ay fu mu toll, wut gi mu koy wut loolu mooy béy di ñoddi coow aw ay dal ñu ne diw de moom foo ko fekk day béyu ay rek. yàlla na nu yàlla muccal ci moom. am na nag yeneen béy. mbokk mi yow mi bëgg a dooleel dal bi jokkul ci càllala gi, bul fàttee bés joololi bi, del njañse di séddale ka safoo foo toll. saakaande nag dama lay jox niral tuuti ci gémmiñ, waaye ëpp na nag gémmiñ mën naa dal ci ay yére. léegi gémmiñ gi kat sotti nga ko ba mu set wecc amul xet, mu dem ba tàmbalee soppiku tuuti ci xet nga xam ne boo taxantikoo sax da ngay yëg tuuti rek waaye agul ci xeeñ. léeg-léeg sax nit ki naan lu mel ni kafe googu des ci gémmiñ gi, buy waxee nit ki muy xaw a xeeñ tuuti la mu naanoon ci wàllu kafe. jamono jooju gémmiñ gi daa xaw a saakaande. léeg-léeg it mu dal ku woor, waaye mën na dal ci yére yu ñu fóotoon ba sol ko tuuti am tuuti xet goo ci bàyyi, loolu it yére yi dafa saakaande. wala nga denc ko, am na noo koy denc it, kon loolu mooy saakaande. bànqnoos nag néeg bees yàgga taalu moo koy am, maanaam néeg boo xam ne dañu fa saxal ab taal di ko fa taal lu bari, saxaar si di dem ci kaw xadd bi, bu yàggee ay ñuulit la fay def lu bari, rawatina bu dee néegub xaddub ñax day mujj day dem bay def ay cimbir di lang ñuul kukk. ñuulit jooji nag moo tudd bànqnoos ci wolof. jërë ngeen jëfati mbokk yi, Kocc moo nekkoon ci kàddu gi xarala gi di leen ko jot li bëgg mën koo dégg. wasalaam.